tey nga nekk entrepreneur dooree ci loo xam ne tey daanaka dëgg-dëgg mën naa ne néew na doole. ba tey nga toll fii tey fi nga toll lan moo ko waral. waaw dinaan sant di sant rek ndax petit à petit l'oiseau fait son nid quoi comme ni ko français bi di waxee wala fi jaay naan ko loo yàgg rek nga ne ci gëm ko rek ah soo ko gëmee nga nekk ci rek su yàggee yàlla mën na la cee may dara quoi moo tax tey ba heure bi tey lu ñu mën a am tey ak tey lu ñu mën a mel si dëkk bi tey xam nga dañoo gëmoon suñu bopp nekk ci rek loo tax yàlla tey def li muy def rek. ndaw ñi nga xamante ni dañoo commencé di jël gaal gi yéen di dem ñooñu moom du ma leen blâmer quoi parce que amul tax ma ne du ma leen blâmer mooy que réew day am foo xamante ni bu fa tollee aw nit ñi fépp rek leen mën génn dem jël gaal su fekkoon tey suñu njiit yi fi nekk mat nañ leen war a doon maa ñu def ci dëkk bi loo xamante ni nii li nekk ci biir tubaab bi nekk na fii su boobaa doo gis kenn kuy jël gaal gi mais nan waxante dëgg ku jël gaal gi dem mbaa nga aw ci yoon suuf bi di dee amul la gënal parce que dee kenn ñemewu ko malaaka yi ñuy rey sax ñemewuñ dee te dañuy dee kon dëkk bi dañ ko war a xoolaat. waaw gëm-gëm boobu nag dinaa ci wax nag ndax instant bi soo xoolee jamono ji gars yi jël nañ tukki ñenn ñi ñu ngi aw si benn yoon ñenn ñaa ngi aw si leneen naan si yoonu ndox mi ñenn ñaa ngi aw mais nag damaa yaakaar ni yàkkamti la rek man ndax nit ki tamit si la nga nekk ba bàyyi ko di jël gaal wala di jël leneen ak leneen si loolu nga nekk di liggéey métier la soo fa toogee gëm ko incha allah yàlla mën a def jàmm quoi xam nga léegi doon wuti ni nga ko voyage bi ni nga ko dem si anam bu leer mais xam nga di jaay sa bakkan wala ngay tayale sa life si ay ya nga xamante ne risque la daal mooy loolu ndax voyage tamit du risque gars yi ñu ko naan ay noo gars yi dañuy dem jeunesse bi moom bëri rëndoo la xam nga Sénégal mais rek su ma soñoon wax dëgg fi yàlla gars yi jël seen temps ku nekk si liggéey ba nga nekk nga ne ca xam nga ba yàlla bëtt la nga ëllëg si biir nga mën a voyage nga dem quoi moom moo wax dëgg fi yàlla moo gën ngay aw si fa nga xamante ne xam nga affaire clandestin la moom dama part moom wuy ma nangu ma ko quoi. bon pour man ndaw yi yoon la ñuy wut yoon kese la ñuy wut pour man ndaw yi yoon la ñuy wut te xam nga des fois am na ci yenn yoo xamante ni moom boo ko bëggee fu ne foog nga génn Sénégal xam nga parce que Sénégal gi naxari na nga liggéey fi denc donc boo bëggee am yenn am yi wala boo bëggee yenn teraanga yi man pour man foog nga génn dëkk bi waaw gis-gisu ndaw ñi nag peut-être ñoom seen gis-gis la mais man tamit gis-gis boobu la dama koy partagé waaw parce que gis na li ma fi gis naa ne toog fi tekk fi yomb fi gars dañ koy wax nii rek mais yomb fi xam nga fee tekki jee fële la moo gën a yomb donc mooy loolu quoi. mais grand yow lii ngay def nii sax risque la bakkan moom fu yàlla tuddee na foofu lay rotee kenn mënu ci dara ñiy dem buñ sañoon dañuy dem àgg ci jàmm ndax am na ñu dem àgg comprendre buñ jël tey ñi dee rek bëgg leen a considérer comme que dem bi waru te am na ñuy dem di tekki tabax yaa ngi comprendre mais tey kon ku dem ñaan nga yàlla àgg ci jàmm mais jaam ak pexeem ak yàlla ak dogalam mais réew mi ni mu waroon a mel su ko meloon dëgg billaahi kenn du génn jéggaani feneen. mais nee nañ Sénégal amul liggéey maanaam nit ñi fi teg sax ñu war a teg li nga xam ne mooy liggéey keneen ñu liggéey kenn ku nekk yaa ngi ci sa loolu tey naka nga ciy àddu. non loolu su ne Sénégal amul liggéey xanaa kon mooy Sénégal pays bi existé tul su ne Sénégal amul liggéey dañ naan kon Sénégal pays bi existé tul nañ ko raje Sénégal am na liggéey dañ naan kañ daa féetee boor ñi bëgg a liggéey ñu ngi liggéey ku xëy chaque jour war ngaa mën a def la nga xamante ne liggéey la tey ki xëy sax gàddu sareetu mbaamam def si ay bidonam di jaay bidon 100 francs kooku bu su ko xeebul allah kulli aal su si defee 2 ans wala 3 ans yàlla mën na ko cee indil benn affaire leen. état bi defoon dara. waaw lan lay def pour li nga xam ne tey ndaw ñi mën cee jàpp. waaw bon pour man état bi bon def ay programme rek pour jeunes yi xanaa def ay programme d'insertion voilà pour jeunes yi rek xam nga. parce que ay jeunesse bi bëgg nañ liggéey quand même bëgg nañ liggéey donc buntu lañ gisul rek. soo xoolee ñun liggéey yi ñu bañ fii Sénégal pourtant les étrangers yi si mel ni Pël Fuuta yi waa Guinée fi lay ñëw di ko def te pourtant ñu ngi si gis seen bopp mais pourquoi pas nous les Sénégalais mënuñu ñoo rester fii nii si liggéey bi nga xamante loolu lañ bëgg ñu nekk si taaba si mais dara xëy seeti mais tey damaa bëgg a liggéey tey damaa bëgg am tey damaa bëgg a réussir tey loolu fan la ko yàlla teg Sénégal am na liggéey de jeunes yi ñoo jël yoonu clandestin bi tukki da ngay gis tey benn rakk ñu ne benn rakk tukki na wala benn diw tukki na force damay tukki pour lan est-ce que lañ def si kii def nañ ko si yow kon da ngay garder sa job nga toog liggéey ba kere yàlla def li nga xamante ne loolu nga bëgg. mais dañoo war a xoolaat suñu njiite dañoo war a xoolaat xam ne ñun ndaw ñun bëggul lu dul liggéey ñun dóor waar rek lan xam kon nañ ñu dimbale ngir jëmmi Seydina Mouhamed ñu def loo xamante ni dinañ fi mën a toog liggéey lu toll ne Diourbel amul usine raison bu toll ne Diourbel amul usine fii rek laa ko gisee raison bu toll ne Diourbel benn hôpital la am raison bu toll ne Diourbel benn marché la am
te loolu du yoon jël lépp dajale ko ci ville bi loolu doxal transport nan waxante dëgg. Diourbel moo gën a dee ci àdduna tëli bu baax sax amuñu ko man dama naan ñun suñu maire bi est-ce que mi ngi génn di xool balaam lewu ma ko quoi balaam lewu ma ko xam nga lu tax mënu ma koo balaam xëy na moom mënut a sol dàllam dem mais ñi nga xamante ni ñoom lay liggéeyal ñoom daal ñi ngi ramasse wala leneen ak leneen ak leneen mais jéemuñoo gëstu dëkk bi te man dëkk pour man route principale bi dafa war a mool mais xoolal suñu route principale bi ndox kase la depuis nawet ba tey ay kàmb ambulance sapeur sax bu dara xewee boo koy woo day tardé ci yoon ndax yoon yu bon. pour man ay industrie samp fi ay industrie ay pour man loolu bokk na ci lu mën a doxal Diourbel rawatina tey sunu Sonacos bi nga xam ne moom lañ fi amoon akas néew xam nga donc Sonacos pour man dañ ko waroon dekkil pour mu au moins yenn Diourbel waaye mën ci gis seen bopp mais tey ji tëj bi ñu ko tëj tey tax na jeunes yu bari Diourbel tey dañuy chômer xam nga donc loolu ñu ngi ciy appelé état bi à ce que mu jël ci ay mesures xam nga yoo xam te ni dina mën a aider jeunesse bi à ce que ñu réaliser seen ay rêve parce que yomb fi quand même yomb fi de. looy addu tey ci ndaw ñi nga xam ne ñooy jël gaal gi ban message nga leen laaj dañuy toog wala ñu continuer di dem. ndaw ñi nga xamante ni ñooy jël gaal man message bi ma leen lancé mooy man su ma sañoon daal benn jeune du tukki di des ci yoon bi mais nit soxla bi mu am bay jël gaal man mënu ma ko xam. kon mënoo téye kenn su ma sañoon nag ñëpp toog liggéey parce que doon ndaw ba pare réew maa ngi wàññeeku ñaata nit ñooy dee ci gaal yi fan yi loolu neexut tamit nan waxante dëgg kon gars yi nan toog gëm yàlla te xam ne Macky Sall li ko fi dese bari ñu Macky Sall ak Sonko keneen la ci am man Sonko laa faral de mais bu fi ñëwee tamit toogee nii Macky Sall toogee tamit ëllëg lii lañ koy wax quoi ñun daal ku fi nekkal ndaw ñi jeunesse bi moom lañ àndal jeunesse bi nag li ma leen di ñaan mooy nan tey rek incha allahu rabbi te xam ne yàggatul léegi rek réew mi neex bu soobee yàlla nan tey bàyyi gaal yi bu soobee yàlla ñun ñi nga xamante ni dañoo bëgg a tukkee ak jeunesse bi yëpp yàlla nañu yàlla may lu ñu duggee avion parce que avion lu mu métti métti moo gën gaal donte dee ci loxo yàlla la ne man loolu laa gis. waaw man li ma si am di leen dans mooy te instant yi gars yi xam nañ bu baax ñu ngi indiwaat surtout ñi nekk côté Espagne bi di aw si biir ñu ngi indiwaat ñi nga xam ne demaguñu ak ñi nga xam ne bëgg nañoo dem nañ pause jël seen temps toog liggéey mënuñoo liggéey la nga xam ne ëllëg si biir fu ñu demandé visa ñu may leen ko ndax ku am seen métier foo dem liggéey mais anam bi dem bi daal nañ ko teg ci code teg ko ci yoon waaw man loolu laa leen sant ñu gën a concerté waat gën a toog xam nga jàpp liggéey bi am Sénégal ñu jàpp ko ndaxte am na ñi nga xamante ne bëgg nañ ko amuñu ko waaw di leen ñaan ak yàlla def leen jàmm def leen tax ba seen liñ bëgg-bëgg comme tukki lañ bëgg yàlla su leen koy may mu mel ne ko si anam bu leer nañ daal